mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu daara El Himma maa leen ziar bu baax ci wàllu koor wi di leen baalaq di jégalu rek ci ñu dugal léeg-léeg moom yéen a ma gën a xam daal xam nga ni moom boobu programme moom daanaka yéen a comprendre rek maa ngi ziar ñëpp di baalaq ñëpp di leen ziar ci koor gi alhamdulilah. waaw daanaka yi ñu dugal moom daanaka xam naa ne jot la rek waaye ñu bëree bëri ñi koy gën a xam te bu ñu ko traduire ci benn traduit bi di nga xam naa Sénégal yi bëree bëri ñu ngi comprendre lu bëri ñoo ci yem ñuy siyaar ñëpp ci benn yooyu nga xam dugal nañu ko rek ci ay quelques informations bi ci njëkk noonu mooy manœuvre yooyu nga xam ne nii manœuvre marine la boo xam ni manœuvre marine la boo xam commune la diggante Iran Russie ak Chine ñoo ko àndandoo muy ñetti réew yoo xam ne nii ay wujj Amérique lañ muy munaawarat bahriya mustaraka bayna Iran wa Russia wa Chine ngeen gis bateau de guerre yooyu yu Russie yi Chine yi ñu ngi ci fu jege Iran ci géej yooyu ngir préparer wu pour mën a démarrer manœuvre yooyu muy ceinture de sécurité boo xam ne ñoom ñoo ko seq noonu ci wàllu géej gi ci 2025 bii waaw suba nag la war a tàmbalee départ mooy yi fi moom loolu noonu ñu gisee noonu Donald Trump nag def na ñaari commentaire neen moom yi intéressé ko daal faaliwul loolu waaye wax gi mu ko wax rek jox na ko gëdd maa ngi bëggoon dugal information boobu sax waaye Donald Trump moom xam nga daa xorom nee na lii moom faaliwu ko ñoom ñuy def na ay if caaxaan waaw bii manœuvre nag mooy juróomeelu yoon boo xam ni dajal na ñetti réew yu mag yii muy gëj am nag 2019 ci cadre na renforcer coopération militaire bi nga xam ne ñoom ñoo lañu àndal moom manœuvre yooyu bi ci tofaate mooy bi ci suuf noonu ngeen gis lay xew Syrie doon yoo xam ne nii doon waar loolu dafay xew léeg-léeg sax xam nga information bi day toll foo xam ne léeg-léeg boo waxee jàll rek day des ndax nit ñi liñ miin rek mooy rajo bi wax daal waaye nag léeg-léeg vidéo bi dugal nit ki xam ne que li nga doon wax leen la ca loolu la ci jub ci dugal gi waaye nag am na vidéo yoo xam sax doo ko mën a dugal ci yenn barab yi ndax nit ñi dañoo yëmul daal waaye la yar arab di wax lay samu kalax yaan dégg ak gis ak bët dañoo bokkut mi ngi nii ak ma nga ne moom bokkut waaye Syrie la fay xew doon na waar lool ñëpp ñuy ragal sax ne guerre civile mbaa dafa am ndax xam nga yu mel nii bu amee occasion bu amee daanaka ñu bëri dañ cee profité di ci dugal yeneen yëf ndax ne lañ la wax keroog bëgg démb fan yee mooy li ñuy wax mooy tentative de coup d'état mu fa am dafa avorté nag ndax dañ ne la Turquie envoyé woon na 50 hélicoptères militaires yoo xam ne pour mën a avorté tentative boobu loolu wax nañ ko lañ fa sotti ay soldats tamit pour ñu mën a gaaw de réew mi bëri na loolu lim nag lu fi jaar jàll la nga gis ñaari province yi nga xam ne nag fa lay fi xewoon lu mel ne ki Tartus ak Laziqiya nga gis ministère de défense bu Syrie mu déclaré ne tàmbali nañ deuxième étape bi ci poursuivre gi ñuy poursuivre ñi nga xam ñoo bokkoon ci régime bi nga xam ne ñoom lañ daaneel ñu leen topp nag ci ñaari province yooyu di Laziqiya ak Tartus ñoom tamit ministère de défense bu Syrie boobu tamit nee na formé nañ benn commission nationale boo xam ne nii pour dem dayoo ci enquête yi la mooy taskiil lajnatin wataniya li taxassil xaqaayiq mooy dem dayoo baax a baax ci enquête yi mu profondeur lool ci wàllu xeexoo yi nga xam ne moo am ci code bu Syrie bi noonu la ko Al Jazeera waxee moom nga gis noonu kon Syrie la fay xew tamit waaye ak ay xeeti faat ak métti daal moom fay am lii tamit muy kii bi suuf ni tamit mooy ministère de défense bu Chine bi nee na dañ amal ay manœuvre marine yoo xam ne nii ñu ko amal ak Iran ànd ko Russie loolu nag fa jege Iran lay doon waaw loolu nag ñu ko amal ci fukki fan juróom yi ci weeru mars mooy daal suba la war tàmbali ci fukki fan juróom yi ci kii waxoon na ñaar fan lay am ba am ci lay ñaar fan lay am door kii waaye li am solo rek mooy ñetti réew yu ko seq buñ ko àndee defandoo léeg-léeg nag ñaari réew seq léeg-léeg kii waaye nag ñetti réew yu ko seqandoo
ah manœuvre nag lu bëri boo amee ci yenn réew yi mën naa pousser leen bañ def ay accord ci accord défense wala accord yu bëree bëri te loolu dañuy day indi yeneen détail daal kon loolu am solo loo xam ne nii mooy yooyu ñu dugal noonu léeg-léeg nag da ngay nekk ci barab boo xam ne daanaka wax dëgg yàlla doo mën a wax kaddu nii da nga mën a am information bi nii ne mën koo traduire ci kii bi langue bi desaat dugal ko waaye doo ko mën a kii loolu ñu ngi koy jéggul ñëpp waaw ñu amoon li ñu gën a moom lépp lu ñuy wax rek dañ ko mën a li ñu dugal dañ ko mën a waxaale waaw mi ngi noonu daal ñuy siyaare ñëpp ci koor gi. Daara Alhimma lii moom xam nga dafa xorom ma ndax weer moom comme li ñu laa déglu nga séntu ko la waxuñ la nga defut ak calendrier loolu warta ni coow daal waaye boo gisee gouvernement Jordanie nga xam ne ñoom déterminé nañ seen korité daanaka déterminé nañ ko ak feet gi fan la war a tàmbali ak fan la yem waaw daanaka moom loolu lay nurul xam nga comme yow dañu la wax séentul waxuñ la fee ñu de yow boo gisul ñu la wax boo gisut fay na ma fekkee dañ ko niisal bu niisalee ki niisal ke mooy tegtalu weer yi moom mën naa feeñ waaye gisut loolu ni mu simple waaye man daal lépp coow weer daal man xamoo ci adduna bi daal coow dem rek te Sénégal dañoo waroon fexe na bàyyi ceex moom ku ne daal ku gis mu doole nga war ko gis waaye di wax naan di def na ni dugg na fi waxuñ la feeñut de yow yaa ko gisul kay yow waral kii baal ba gis ko gisoo ko koy baal ba gisee nga doon wari waaye yow daal nangam rek weeru judd naa judd rek def na nii xëy na xëyut rek daal di war waaye xeeti réew yi nga xam ne daanaka day mel ne moom seen fête de Korité suba dibéer jooju yi ci lay tàmbali 30 mars fête gi ne démarré ba ca ngoonu àllarba 2 avril kon ñooñu moom seen Korité dañ koy xam nga xam Sénégal gi ni ñuy sonne ci séntu ay weer ak ay yooyu kii réew yu bëri moom dañu am calendrier moo tax daanaka doy waar waaw ndax calendrier moom day laalaale li gouvernement yi def moo tax lii la bu leen annoncé wu duñ ko kii moo tax doy waar daal moom daal waaye xam nga ñi moom déterminé nañ seen Korité moom ba noppi waa Jordanie. Daara Alhimma loo ngeen gis noonu mu xewee ca Allemagne muy chalalun fi Allemagne muy ak paralysie goo xam daa am ci ay aéroport yoo xam ne 11 aéroport lañ mooy geraw bu yaatu boo xam ne tax na lu tolloo genn wàllu million ci ay client seen am nañ jafe-jafe dem ak dikk mooy ci guddi dibéer wuti altine muy geraw boo xam ne nii geraw bu yaatu la paralysé na wal yi ba mën a circuler bu baax daal moo tax loolu tax na ni annulé nañ lu ëpp 3400 ci ay wol paralysé nañ tamit tukki goo xam ne nii 510 000 ci ay voyageurs war nañ koo def loolu lépp kii na kon loolu am na impact loolu am na impact kon grève boobu nag lamboo na ay aéroport yu mag a mag lu mel ne Francfort ak Lyon Stuttgart Düsseldorf nga boole ci yeneen aéroport ci région boobu yi lu mel Dortmund Hannover ak Berlin Brandenburg yëpp daal loolu nag la ko sabab mooy syndicat bi nga xam ni moom mooy liggéey ci wàllu googu ci muy fonctionnaire yi nga xam ñooy service bi nga xam ñoo yor wàllu service de terre bi ak sécurité bi nga xam ñoo yor wàllu kii yi wàllu aviation beeg yu mel noonu yëpp ñoom ñoo woote garab boobu nag mi am pour 24 heures loolu lépp nag la cay sabab dëgg mooy wàllu salaire yi ci laaju ba tax jafe-jafe boobu am moo tax nag syndicat boobu mi sàkku daal ci gouvernement bi mu dolli salaire yi taux 8% yëkkati salaire baax daal te weer bu jot na mat daal 350 € daal ñu dolliwaat ko daal wàllu noppalu gi tamit ñu dolli ci loolu
tamit ñu dolli ko ndax ñi liggéey foofu noonu boo leen xoolee 5,2 millions ci employé lañ ci secteur boobu yi nga xam ne ci wàllu ñooñu yi nga xam ñoo yëngal lii la kon loolu ci Allemagne la Allemagne nag li ñuy am ay jafe-jafe ci wàllu ay geraw ak ay yi moom ci at yi bëri na lool rawatina bi fi seen chancelier bi nekkee muy Olaf Scholz xam daanaka moom Allemagne bu njëkk nii siin def daanaka la ñu def ay xeet politique yi conflit yi di am ni da seen daw ci nekk ñoom dañ daan xool seen wàllu économie rek waaye nag boo duggee ci conflit yi xëccoo yi nag yóbbu ay ngànnaay fii jël fee dugg fee mënoo fexe ba doo am jafe-jafe ndax loolu bit si bi laaj daa bëri lu ngeen rawatina guerre Ukraine bii nga xam ginnaaw Amérique moom moo ko jëpp doole ci wàllu lu mu cay def bu dee nag jamonoy Angela Merkel moom loolu duggul woon ci yooyu dafa nekkoon ci économie rek ndax première puissance économique ci Europe mooy Allemagne waaye nag perturbation yi ak jafe-jafe yi nga xam ñu ko am ci wàllu agriculture yeeg ñi yëngu ci wàllu secteur yu bëri loolu jamono jii lay am ñaari at yi jàpp ñetti at yi mooy bi fa seen chancelier bi nekkee Olaf Scholz waaw ba fay jamono jii ginnaaw Angela Merkel yàgg na fa loolu waaye yëpp daw na ko dégg ay giraw ak ay wàllu jafe-jafe yi daw na ko dégg waaye nag ba tey ko njëkkoon a wuutu comme wuutu woon sax Gerhard Schröder moo fi jógee Angela Merkel ñëw fa yëpp boo dee xool seen réew mi amoon na dal lool ndax Gerhard Schröder moom mos a neexoo américain yi ba fa nekkee moo fa jógee Angela Merkel bu ñëwee ma doon ko ubbeeku koo xam ci àddina bi ñëpp respecté woon ko waaye ka fa njëkkoon nekk moom kooku réewam rek la moom neexoo wutal américain yi dara c'est que fekk dafay bus waaye taxul woon mu kii waaye seen réew mi daal jamono ji bëri na ay geraw ak ay yëngu-yëngu daal la koy waral nag mooy duggul seen yoon ni ko képp leen ko teg waaw daaw li nga xam mooy say recette li ngay am revenu yooyu fa nga ko war a dugal boo ko dugal lu na di ko dugal ci ay guerre ak dugal ko li soo ko dugal ci Israël dugal ci Ukraine loolu boobaa impact bi moom faaw mu feeñ loolu day kii ndax xeeti réew Europe yi moom seen réew dañ ko teg ci yoon woo xam ne nii luy dugg dañ koy xam luy génn dañ koy xam bu ko te Sénégal nga xam ma nga àgguñ foofu ci développement kon loolu mooy problème bi Europe moom seen lépp dañ ko ci wàllu numérique ci lay yëngatu moo tax lii dugg dañ koy xam lii génn dañ koy xam lu waaye am ci banque xam nañ ko lu waaye amul tamit xam nañ ko moo tax daanaka dañu mën a seere seen réew baax moo tax réew mi buy tàmbalee gën a góosee ka jëm ci suuf rek dañ koy teel a xam lool ndax baromètre yi nga xam ci lañ mën a jaaree ba mën koo xam yomb na lool ci ñoom ndax dañ ko maîtriser kon loolu mooy waral ñoom am na loo xam dañ koy signalé bala ñu ci àgg dañ koy xam maanaam xool nañ koy gàttandoo kon daal sa Allemagne mi ngi noonu rek. waaw daaral ma lii de bokk na ci promesse yi nga xam Donald Trump waxoon na ko mooy yenn ci étudiants yi nga xam ñoo ne ci réew ma dafa indi ay yëngu-yëngu dañ leen fa jëlee yóbbu leen seen réew dañ leen génn seen réew daal dañ leen génne réewam yóbbu leen ci feneen daal loolu bokk na ci nag képp koo xam daal yaa ngi def indi ay yëngu-yëngutu yoo xam day soutenir Palestine waaw rawatina ci at mi jàll loolu nag moo tax nag wisaaratu am na daaxili yi al américain nee na arrêté nañ benn étudiant palestinien bu ñuy wax Mahmoud Khalil ngir participer woon ci ay doxi ñaxtu wala ci ay yëngu-yëngu yoo xam amoon na ci université Columbia wala Columbia université gis naa ci ginnaaw léegi seen secrétaire d'état bi nga xam mooy ministère affaires étrangères bu Amérique bi Marco Rubio di ci wax ci wàllu googu yi ci jàpp gi jàpp étudiant bi ñi ne ay agent lañ yoo xam ne nii ci ministère de sécurité intérieure bu Amérique bi ñoo jàpp benn étudiant bi nga xam ne mii ñu ko ci étude supérieure ak dirasa alhamdulilah ci la nekkoon doon étudiant palestinien tudd Mahmoud Khalil kon kooku am njàngam sori woon na yaa ndax étude supérieure ma ko fi nekk tey tam sam njàng waaye kooku dañ koy yàq am njàngam moom yéen dañ ko tuumaal daan ne suyee na rôle bu am solo ci wàllu yëngatu wala ñaxtu yi nga xam ni mooy yi amoon foofu tey jàppale Palestine ci at miy jàll muy atum 2024 bii ci Columbia Université wala Université Columbia ci New York moom Khalil moom yi ne Mahmoud Khalil moom yi nga xam ne mooy ki ñu jàpp suyee na ab rôle tamit ci négociation yi nga xam mu amoon ak responsable yi nga xam ne ci université bi te loolu nag bi mu koy def pour
wuutu ci étudiants yi nga xam ñooy ñaxtu tey jàppale Palestine tey ñu taxawaloon foofu ay xayma ci biir université bi di ci ñaxtu ci biir université bi ci an mii jàll loolu bi yéen ko daan gis ci image jàll moo tax xale yi moom nag njëkk ñu ko arrêté leeral na ne moom kat université boobu ji moom moo woo police bi ñaari yoon pour ñu mën a jàpp ñi nga xam ñoo def doxu ñaxtu waaw jëloon nañ ci ay matuwaay tamit ne dañ leen yar waaw ci ay élèves yu bëree bëri yoo xam ne dañ leen teg ci yoon daal waaw def nañ li man lépp nag pour noppiloo képp koo xam ne rek yaa ngi soutien ak soutenir Palestine ci xurumi université bi waaye loolu dong daa doyut waaw lii nag bokk na ci première jéego ay pas yi nga xam ni Donald Trump jël na ko ngir mën a mottali naalam ak mébétam ak dig bu mu digoon wane na kat dana laxasloo wala dana gàddaayloo ay élèves yu bëree bëri wala ay étudiants yu bëree bëri yoo xam ay étranger lañ képp koo xam impliqué woon nga rek ci yëngatu yi amoon ci université yi wala biir réew ma ci luy jàppale Palestine waaye léegi bu ñu waxee nag xam nga ñu naan Amérique démocratie ak liberté d'expression ak xoriyat taxbiir ay naam yi ay caaxaan la léegi yow sam réew ñu koy ñu ay nit ñëw di fa jalgati di fa def caay-caay nga génn di wane ne kat man lii anuma ci waaw loolu ko ban bàkkaar la o maasan bu yow léegi nga wane loolu léegi ñu ne loolu waroo ko def léegi nag yow Amérique moomee nag jëmam nag yow yaa ñëwaat nag ci biir dossier ba nag ne yaay àtte yaa nekk digg àtte ba mën naa maandu Amérique léegi fekkee moom moo taxaw tawaay bii bi muy def lu mel nii nag israéliens yi jëmam ñoom ña nga fa ñoom Amérique moom mu ñëwaat taxaw dem ca Moyen-Orient da wane ne moom mooy ki nga xam moo fa ñëw di fa àtte waaw tax daal man sama waxi Palestine yooyu sama joxal may xaw a tàng moo tax du ma mën a wax ci leer moo tax ba daanaka du ma mën a wax ci leer damay ndax li ma bëgg a wax baadi dañu jëgalaat ba génn daal te bu ñëwee ambiance day am baadi ma bëgg wax ci foofu noonu bu ma bëgg wax dañuy am ambiance day am foofu istiham day am ci sama gémmiñ gi ba tax li ma wax du mën naa bañ a leer daal ndax li ma bëgg a wax day bëri saa yu bëri xaj ñoom bu ñëwee nag léegi ñoom ñoo def jëf jii nag ñoo jëf ji ñoom ñoo ko def nag ba bëgg a wane ne ñoom bu jëmaatee fee ñoom ñoo àtte ba mën naa mànd xaj ñii américain yi moom xanaa yàlla ñaan yàlla julli dafa nekk rek rawatina suñu mbokki sénégalais ya yàlla dafa leen jàmm waaye ñoom ñu disaan ñëpp ay bandi lañ de ay métte yàlla wàcce ko fa rek ba duñ talati leen lu seen bopp léeg-léeg nag moom boo ñaanee Amérique aw ay day am ñoo xam ne ñu yaakaar déedéet waaye fekk ñaan gi moom day am istisna day am istisna de ñaan yàlla daal julli dafa nekk rawatina mbokki Sénégal yi yàlla dafa leen jàmm waaye ñi disaan ñëpp nag yàlla leen toroxal rek ndax ñoom moom ñooy virus bi àddina ci jafe-jafe yi fi am waaw ay fu am ci àddina ñoo ko taal bu daf taxaw di àtt nag xam waaw daal yi ma loolu ngeen gis noonu ci jafe-jafe yi nga xam ne Palestine ñu koy dund ci la bokk ba tey muy assant bi nga xam ne nii daanaka moo état Israël ñoo juddoondoo ndax état Israël ñi ko taxawal 1948 ci déwén 49 ñu taxawal ko moom mii ngir mu jàppale zone boobu bii muy UNRWA moo tax nga gis nag commissaire général bu UNRWA bi ngeen di wax ci lànk gi nga xam Israël lànk na ko pour mën a faciliter li nga xam ne mooy ay benn yoo xam ne nii ñoo war a jaar dugg a génn ci maabaru Karam ak Wasalim waaw ñu traversé foofu jàll. jafe-jafe yooyu nag UNRWA moom xam nga day dimbali Palestiniens yeeg ruq yooyu ñu fekk yëpp waaw commissaire général boobu nee na 50,000 ci ay gone yoo xam ne nii daanañ visiter suñu école daañu ko baaxantaa di fréquenter te it ñun ñu ngi leen daan jox fournisseur leen ci wàllu wér-gu-yaram ak yëpp lu ñuy aajowoo daal te ñoom ñi daan jot loolu mën nañ junni personne ci sordone bi kon nag ñun waa UNRWA li soxal nag mooy soutien goo xam ne nii dañu ko doon wàcce dañu daan jox baax a baax te tam loolu gaaw na daar dañ mën a continuer bu baax a baax ci liggéey bi doon liggéey ndax kat UNRWA gii kat liggéey bi muy def
bu xasee daanu bu amatul dana indi jafe-jafe yu rëy rëy indi faraax boo xam ne bu dansé la ci suuf Palestine ak Jordanie ak Syrie ak Liban kon kooku commissaire général bu UNRWA moo ko wax muy agent bu yàgg-yàgg boo xam ne ci agent yi bootu ci Nations Unies bokk depuis 1949 def liggéey bu am solo ci Cisjordanie bi ak ci Palestine yu mel noonu waaye Israël nag comme day tëj ay passage di tëj ay ruq di tëj ay naam Amérique tamit defoon fi ay yooyu mu kii woon wane woon ne bi li Israël wax mu gëm na ko mooy buñ ne daa am ci ay fonctionnaires yoo xam ne dañuy dimbalante ak Hamas am réew yu bëri bëri jóg daan ne ñoom kon seen aide yi ñu daan jox yooyu dañ koy téye ba keroog loolu leer loolu ay tappale la waaw waaye nag xam nga Israël moom dafa bon day bàyyi ba koor gi ñëw xam ne ne kat comme ñoom ni ñu bëgg lekk lañ ñu bëgg ak dund lañ wala taj da noonu ahsana hayaatin loolu lañ yaakaar ñëpp loolu lañ mel moo tax ñuy ñëw di xiifal ka marloo ñooñu nga xam ne dëkk foofu noonu ndax li ñuy defaat ci ay jafe-jafe yëpp ci biir koor gi la nga tàmbali daanaka waaw kon daal doy na waar loolu daal yàlla na yàlla defal leen tawfeex génn leen ci xar-xar yi ñu nekk. daal maa leen siyaare bu baax di siyaare mbokk yëpp rek fu suñu kàddu àgg di tuubal ñëpp di baal wax ñëpp ci xati at yeeg say at yeeg yëpp rek rëcc yëpp ñu ngi koy jégalu képp koo xam ne daal suñu kàddu nga si yow waaw moom de mbir mi li ci nekk li ci nekk ci ay kii sama ay mbir ay tomb daa bëri lool fi muy gën a amee xorom nag mooy Israël bu ñu ñëwee ak seeni force encercler bunt yëpp bu ñu mën a duggee léegi nag bi nga xam ne délégation yi dañu ñëw dugg ñoom dañu mel ne ñoom gisuñu sax jàkkaarloo gisuñu sax israélien dañu mel daal gisuñu leen seen gànnaay yi ñu yor ak menaces yi ñuy def ak yëpp day mel ne ñoom gisuñu leen waaw tey jii xam bu ñu nee 60 000 julli si nañ rek da nga naan déedéet 60 000 xam nga loolu dana waar gis nga nii fi nii fa Palestine demee kenn déewu fa xam nga ñi seen ngëm yàlla gi moom ngëm la goo xam nii moom ku ko miin nii rek da nga ko romb jàll waaye de am na ay jàngat de ki ci war a jàngat nag mooy ki nga xam ne daa nekk ci barab boo xam ne moom kenn bu xatalu ko kenn teg ko benn coono kooku war naa seetaat ak jàmm yàlla am de ñi nga xam ne li ñuy daj boo leen gisee nii mel na koo xam ne da ngaa yendoo jàmm wala nga fanaan ne ko boo leen gisee nii ñu doxee nii da nga mel ne fa nga nekk daal da nga faa bàyyi dépasse bu dee sëkk boo leen gisee nii ñu taxawee nii da nga yaakaar seen i kër dañu faa bàyyi jàmm bàyyi fa kër yu baax yu luxe loolu lay nuru mel na ku nekk ci jàmm ak salaam waaye fekk ñu bëree bëri ci ay xayma yoo xam ne nii sedd ba métti na ndox ma métti na ngelaw la métti na moo lañu fa bàyyi muy loo xam ne nii képp koo xam ne ko fa ku ne moom wax naan daal moom doy na waar moom li ñuy dund métti na lool waaye bu ñu ñëwee di jàmm si yàlla daal ba taxaw nii ñu taxawee daal dañu mel ne ñoom ñi nekk fu féex foo xam ne jàmm ak salaam ji sëkk fa am te fekk xeeti jàmm ak ay salaam ak lépp laaj ci loolu dara mëtu fa dara kii fa koo xam ñu ne bu ndoxatal dina torturé dina métti tal doy na waar de yàlla moom mi ngi leen gis yàlla moom mi ngi gis lépp moom kafe bi laa soxla kon waa daal maa leen ziaral bu baax ni sama daanaka ji li ñëpp xam wax ci tuuti doy na rek daanaka di wax ci bëri sax day mujj da nekk dof waxuma la waaye nos beeg discipline beeg amul defal sàpp yeeg ku ñëw daal rek fi nga war taxaw ngay taxaw waaw yow koo xam ne yow boo julli ji sa ma ngi ñàkk sa bakkan boo julli ji mën ngaa bañ a delluwaat sa kër boo julli ji mën nga koo dajal ci yoon ndax li ko waral mooy ñi nga dajal ñi nga rëbban ci àdduna gën a yées te yow ñu wax la loolu te nga xam yow nga xam loolu ba dem di daal doon waar daal ñoom yëgul ne sax ñi jàkkaarloo ñuy dund ñoom seen yéen nekku ci seet am na solo daal am na solo de waaw ñoom de wax yàlla xam naa ne moom seen connexion mi ngi dox moom ñoom ñii képp koo xam ne am nga at damir alxayri yi conscience tranquille de ba yaakaar naa ne li ñuy def dan la jaaxal daal man de wax yàlla man dañ maa jaaxal man lool man sama xam-xam daal yaatuut moo waaye ñun daal ni ñuy doxalee ci àddina daal man yëm na ma lool waaw ndax mënoo nga ne am na ñoo xam fu sore la ñuy joxe am na ñoo xam fi nii fu sore la ñuy doxee dañuy julli si ginnaaw toog sax naa la ñuy dox di ñëw pour ñëw julli si foofu ma si wax sax waaw fii nii bu ñëwee laa jàmm rek fa am wii sax ci ko xamul li xew da nga naan waaw fii di jàmm rek fa am ku gis image yi da nga naan jàmm rek moo fa am di mat sëkk boo gisee image yi nga xam ne nag dañ leen yàq seen i kër nag da nga naan foofa moom aw ay dong nga fa am aw ay képp fu moo fa am sax fa dëkk dàkk
waaw waaye ñoom moom day mel ni daal ñun daal ñuy noonu daal yàlla na yàlla génn ci xat-xat yi ñu nekk ndax yàlla moom mi ngi gis lépp waaw yàlla moom mi ngi gis lépp waaw lépp moom la te moom ne ko teg moo ne ko mën a teggi yàlla ne ko teggi daal moom daal ay référence daal lañ. waaw la ma dugaloon léegi Daaral Himma ak bii moom dañoo xaw a nuroo rek mooy di wane ne détermination bi nga xam ni peuple palestinien bi def nañ ko nga xam ni Israël mënut ñoom dara barrage yi muy def ak màbb kër yeeg ñi muy jàpp ak bis bu set mu jàpp ay nit waaye di wane ne première naafila rek gi nga xam defoon nañ ko keroog bis bu njëkk ci weeru koor wi ci Masjid Aqsa rek donte ay jafe-jafe yi ñu leen tege yi ma doon rek matoon na 70 000 matoon nañ ko ñoo xam ne nii jullee nañ foofu yi Masjid Aqsa loolu xam nga loolu du 70 000 kenn xamul nu toll te bis bu njëkk boobu ba tey la wàññeekut dans 60 000 70 000 foofu lay nekk 65 000 bi seet lu mel noonu la 65 000 70 000 ruq boobu rek lay nekk 60 000 yi mu wàccagul moom loolu doon kon mi mel ne daal ñoom yëgoo nañ te seen imaam ji mooy xatiib Masjid Aqsa bi Cheikh Sabri Hikrima mooy góor googu nga xam am na 80 nangam temps nga xam juróom-ñett fukki atam teg na nga xam boo gisee buy dox sax du mën a dox baa waaye moom détermination bi mu woote góor la goo xam ni daal moom ku yéeme la juróom-ñett fukki atam teg na xuma ñeent xuma juróom daal waaye moom daa woote baax a baax nit ñi maas waaw ñëw gi ñëw maas daa am lu muy tegtalee moo tax nit ñi wuy nañ ko waaye nga xam ne boobu ba tey jii ñi fukki fan yi waaye chiffres yi day bagante rek diggante 70 000 yi 65 000 60 000 loolu doon taxawaay bu am solo xoolal loolu rek xale yeeg mag ñeeg góor ñeeg jigéen ñëpp tout ñëppay ñëw waaw yàlla na yàlla saxal jàmm foofee rek. waaw Daaral Himma loo ngeen gis noonu première suur ci koor gi ca Quds muy Palestine seeni waxtu julli moo nekkoon noonu yi daanaka li ci changé bëriwut ay simili yu néew moo ci soppeeku boo dee xool première suur ci weeru koor ñoom fajar gi mu ngi doon 4h44 kon moo Sénégal li ñu rawante ku bëgg xam da nga ko xam 4h44 mooy fajar bu dee fenku jant bi nag 6h06 la bu dee tisbaar ji nekk 11h51 bu dee takkusaan nekk 3h08 bu dee timis ci nekk 5h43. am ñoom da nga xam ne ñun bu ñu nekkee takkusaan daanaka rek suñu takkusaan tuuti passé rek la ñuy doog ñoom bu dee seen gée nag nekk 6h58 kon jamono ji day tëttal nañ ko ñu rawante ñoom daa ñaari waxtu yi day teg waaw ci première suuri ci weeru koor wi ci waxtu woo xam ni moo jot foofee ca Xudsu googee nga xam ne ni barabu sell la te saay-saay bëgg ko taxal bëgg ko trimal yal na yàlla toroxal. waaw lii la ngeen gis nii nag mooy la fa sax mooy force israélien yi mosu ñoo teexale ko barab boobee li nga gis mbooloo mi li ñu bëri ñi ñu gàllankoor da asiwuñ kenn xamuñu toll ñi nga xam ne dañ leen gàllankoor ci yoon wi ba mënuñu agsi kenn xamuñu toll lii mooy li mën a agsi lii ngeen gis ci biir ñi ñëw julli si ñoo ñu mën a agsi waaye sax su balaa jullee jot la ñuy fay njëkk ak ñoo bon balaa jullee jot la ñuy gaaw agsi leen waaye teewul nit ñi dañuy ñëwee noo xam ne moom demee loolu dañ lësee lay doon balaa jullee jot rek dañuy gaaw kii waaye teewul dañuy am ñoo xam ne dañuy màbb seen kër wala ñu jox la am notice war na ne boo julli jee boo ñëwee sa kër boo fekkaatul moom mooy loolu ñaata kër lañ màbbagoon kenn xamul nu toll ci wàllu dem nga Masjid Aqsa moom kay moom seen xol yi moom xat na moom ñii su ma waxee sax damay monté léegi moo tax dama bëgg lu tëj seen lu bon rek ñii wax ñoom waxe ko ci teggin daa yomb da ndax ay baadool lañ ay xaj lañ rek ñii. Daaral Himma loo ngeen gis noonu mooy li nga xam ne nii moom la Abdul Malik Badruddin al-Husi yi wax muy Abu Jibril nee na al yaman sayabdaw al amaliyat waaw yaman de mooy ki nga xam ne nii opération yi nañ am de mooy kon nga tàmbalaat waaw te misiri ñu jël ci wàllu arme ak militaire yi dana nekk en vigueur ci jamono ji yoo xam ni rek délai bi jeex na délai bi nga xam ne teg bu jeexee rek ñoom moom affaire bi nañ ko delluwaat bu ñu béy ba loolu nag mi aji ci passage yi nga xam ne nii fi la aide yi war a jaar te Israël tëj ko buñ ko ubbiwoon moom
na nga xam ne bu dale bi jeexee ñoom bu ñu xaar ñu ubbi ko ñoom waaw dañ delloo buum ca boye boye ga baxalaat nañ ñi ba mu bax incha allah nit daal moom da ngay am fulla ci sa bopp ndax dina ma dund dee doo nga fi nekk fekkee li nga wax gëm nga woon nag mu dee mu wuroo ko ragal ci yenn yi dee boo ragal dee da nga koy ragal ci caaxaan waaye bu dee ci dëgg-dëgg yi moom da ngay dund wala nga dee rek kon nag Abdou Malik Badruddin Al-Houthi mii ku mat a ñaanal la waaw ndax keroog bi mu menacé di ci la Israël wax ne dana tàmbali yebal délégation ñu dem Qatar pour négocier ndax ñoom impact économique bi ñuy teg ci adduna bi automatiquement day feeñ waaw ndax mer Rouge moom paxi bakkan la rek boo ko sakkee moom noyyi ga moom dana metti te ñoom foofa day seen kiiwukaay waaw day seen kiiwukaay boo xam ni mu sa yàlla foofu la ñuy jàpp rek daanaka moom foofu moom boo ko doon taxarif mer Rouge mooy albar ahmar da nga naan daal naasiyatu iqtisaad alxaalami la waaw al iqtisaad alxaalami daal damel na daal mer Rouge mooy naasiya bi mooy naqtal bi boo fa jàppee nag demee jàpp nga foo xam ne nii ab jàppaay bu am solo la kon léegi Abdou Malik Badruddin Al-Houthi yi xam na moom fi mu jàpp fan la ndax moom ni ko fi naan ay li muy def na fi yow moom day doomu daan rek waaw muy koo xam ni nag ku mat a ñaanal la yàlla dimbale ko ba mosu ko ci pexe yi lépp loo xam ni rek ay noonu la waaw misiri militaire yi nga xam ne nii jël bëgg nañ ko jël yàlla defal leen tawfeex comme nam leen ko defal woon tawfeex ba weñ loxo Israël ba delluwaat ko ci mu mën a négocier Yaman am na ci wàllu wu rëy ndax bu ñu ko bàyyee Palestine dong mënuñ leen dara waaye nag Yaman moom daa jàpp dëgër Arabie Saoudite mii nga xam ne moom jàppante nañ ak Imaaraat seen jàppante métti woon na lool waaye la muy métti ñoom ñoo mujj teg lal kii bi asijaada alhamra tapis rouge ñoo ko mujj lal waaw wala alxalam al abiyat bu ñu mën a xew daal ñoom ñoo ko yëkkati kon nag te ñi Houthi yoon yi moom li ñuy def moom adduna bépp xam nañ ne ñi def dara daal ndax war yàlla diggante Israël ak Yaman moom sore na sore goo xam ne nii fekkee dañ ne la ab jamaa la boo xam mooy fa nekk rek man faa sànni lu fay àgg loolu ñooñu bu ñu nee dañoo néew doole tamit ci ay communication loolu war ngaa xam ne wax jooju ay saxut 2000 yu teg ci ay kilomètres 2000 kilomètres yu teg nga mën a sànni dara mu fay àgg di fa def dara nga bëgg na ñooñu amuñ doole loolu moom ay waxi picc la rek waxi caaxaan la Houthi yoon yi daal nañ leen ñaan baax yàlla defal leen kattan tëbb leen ko waaw in yansurukum laahu falaa ghaaliba lakum yàlla moom bu la tegee loxo moom kenn du ko ma teggi kon nag yàlla na leen gën a teg loxo baax a baax waaw yàlla na yàlla gën a teg loxo defal leen tawfeex ci liggéey bii nga xam ne ñu koy liggéey lislaam ndax saay yu bëri moom duñ teggi seen i jaaj mukk waaw kon nag Abdou Malik Badruddin moom xaarul dara ñee daal dara bi daal bu jeexee te ñoo ubbiwuñ mahabir yi mooy yi nga xam ne tëj karam Uba Salim ak xeeti mahabar rafa ak xeeti yooyu nga xam ne ni eddi dañ fa jaaree ñoom moom sa yaru doona ay diyoom fi sinaat dañ delloo seen loxo daal ca teexkaay yi xaw ma gase li nga xamuñ ko waxee noonu waaw ñun daal moom alhamdulilah daal yàlla na yàlla dimbale moom daal li ñëpp xam wax ci tudd doy na waaw Daara Alhimma lii nag dugal nañ ko fi démb muy manœuvre yi nga xam ne nii Russie ak Chine ak Iran ñoo ko seq ak taay bi rëyaay gi waaw rëyaayu puissance maritime bi nga xam ne nii ñetti état yooyu ñoo ko seq ci 2005 bi ak seen degré wahdatu bahriya russiya wa siniya wa iraniya tastahidu li badi munawaratin bahriya mustaraka fi simali muhit al-hindi muy unité navale Russie bi ak chinois iranien yi ñuy préparé pour tàmbali seen exercice marine yi nga xamoon nañu def nga xam ne nii ñoom ñoo ko àndandoo bokk ko mooy tey jii ci muy astafurlah maanaam tey sax ci kii bi bii bi ñoo ko dugal daa xaw guddi moo tax waaye ci 11 kii bi 11 mars bi mooy suba ba tàmbali nan di dikkee waaye suba daal lay defar ak dëgg moom kon bokk na ci mina muqarrari an tantaliqa at-thulatha 11 mars kon ci lay démarré
mooy manœuvre yooyu manœuvre yooyu nga xam ne nag ñetti état yooyu ñoo seq muy loo xam ne centre de sécurité maritime la moom lañ ko tuddee mooy xisaamul am na albaxar yi mooy demee ne daal fekkoon géej gi daal dafa nekk noonu daal demee ne dañuy wut seen gox da ko centré ci wàllu sécurité ba tax daal du ko mën a bët muy 5e fois ci xeetu exercice bu mel nii boo xam ne nii depuis 2019 ba tey waaw manœuvre yooyu nag day jëmmal di incarné ñetti état yi dox gi ñu dox pour may renforcer seen coopération ci wàllu militaire spécial yoo xam ne nii ci wàllu guerre yi nga xam ñu am ci wàllu géej gi ñetti état yooyu nag bu ñu àndoon yëpp daal am nañ 1300 unités navales waaw yoo xam ne nii ñoom am nañ ko kon ñoom am nañ doole lool unités navales yoo xam ne nii yu différent la am nañ ko ñoom ñetti réew yooyu ci wute yoo xam ne làmboo na ay port d'avion ak yoo xam ne nii destroyer lañ ay destroyer mooy mudamiraat yëpp am nañ ko ci ay xeet ay fargot ak ay sous-marine nucléaire yëpp daal ñoom réew yooyu am nañ ko traditionnel yooyu yëpp am nañ ko daal nga boole ci yeneen unité navale yoo xam ne nii ñoo gën a néew ab taay kon daal réyaayu ak qualité ak taayu lii nga xam ne ñoom ñetti réew yu mag yi ñoo ko seq doon nekk yëpp ay grande puissance mooy Iran Russie Chine ñooñu moom xam nga ne bu ñu àndandoo woon yëkkati benn drapeau moom kenn du ko laal waaw tey xeeti mel nii nag day gën a jégal seen i xalaat di gën a jege seen i gis-gis waaw loolu doon lu am solo kon daal boobu tey ñu ngi ci waajtaay yi istixdaadaat yi moo di démarré suba ci talaata ji mooy le 11 waaw boobu tey ñu ngi ci nag loolu muy lu am solo. ànd ak loolu yëpp Israël nag ma ngay wéy di bombardé fële ca Syrie sànq nii rek def na fa ay bombardement yu tar lool ñoom it ñoo nga doon continuer di reyante ci seen biir même kii tamit ñoom ñoo ko faat ci ay bal bu suba jàmm incha allah lii kenn xamul lu mu doon rek. ñaar ñi ngeen di gis xam ngeen ni keroog vidéo bee ci kaw amoon na ñaari waay yoo xam ne que ñoo ngi yëgoon ci ab moto fekk benn mag ci ab village soqi ci kawam ay bal ba mujj gi kenn ci ñoom dem jëkkali ko ñoom ñaar nag da leen a jàpp ñoom ñaar ñi nag force de sécurité yi ñoom ñoo leen jàpp fële ci Syrie ndax ñoom doon nañ ko wax nee nañ ñoom maanaam daal mboolem rek koo xam ne jàpp nga kenn na ko andi waaye nag sant ñu kenn nga faat ñoom loolu lañ doon wax ñoom nag après nee nañ daañu àtte mboolem rek koo xam ne da ngaa def ñaawteef ci askan wi ak moo xam da ngaa bokk ci force de sécurité yi wala nga bokk ci yeneen kuréel yi nga xam ne que ñoo nekk foofu. kon waa kër Mahmoud Abbas yi nga xam ne ñoo Israël daanaka ñooyam dañoo yées ñoom it ñoom nag ñoo ngi doon wër Abdourahman mi nii ñoo ngi ko doon seet diir bu yàgg ñoom nag teel a ko gis fële ca Jenin waaye nag dañ ko gis rey ko ñoom dañ ko gis daal soqi ci kawam ay bal mu daal di faatu. commandant bu garde révolution iranienne bi moom nee na benn yoon dong la jullit ñi di jaar pour daal kenn du leen def ay jàmm mooy rek ñu taxaw daal résister xeex loolu dong mooy tax du leen def ay jàmm nee na nag su fekkee nag xeex boobu Yemen moom nee na taxaw nañ si bu baax a baax ci xeex seeni noonu xeex bu tar. kon fële ca réewum Soudan nekk fii si Afrique bi seen guerre ba daal bilan de mort ba mooy gën a métti lool ndax yéeg na ba toll ci 27000 ñoom bokk si li ñu wax nee na daal seen rapport yi dafa xam ne ni 27987 nit ñoo fa ñàkk seen bakkan ñi nga xam ne nag ñoom ñoo gaañu toll ci 42710 nee na nag ñoom nag moom daanaka toujours rek dañ naan la 7 dee nañ fii 4 dee nañ fii moo tax daal doo ko mën a boole c'est rarement moo tax ma koy sax du ma ko indi en tout cas daal jàpp leen ni pour si tënk force de soutien
Rapid ñoom nag mboolem lu fa am rek dañ naan ñoom ñoo ko def mbokk gouvernement ba dañ naan force de soutien rapide ñoom ñoo ko def ndax ñaari général yi ñoom ñoo fay xeexoo muy Abdul Fattah al Burhan ak Mohamed Hamdan Daqulu ñoom ñaar daal ñoo fay jàkkaarloo di xeex. ñoom nag bari na ñaawteef yu bari yoo xam ne dafay am bokk na ca këf xale yu jigéen ñi di leen yóbbu ak di jël xale yu ndaw ya di leen jox ay armes ñi ànd ak force de soutien rapide yi même tamit ñi am nañ ay xale yu ndaw ndaw yoo xam ne dañuy ànd ak ñoom. bu dee nag si terrain bi ñi nga xam ne ñoo yor gouvernement bi ñoom ñoo xaw a jekku lool ndax ñoom ñooy def ay avancement yu bari di nangu ay dëkk yu bari foofu force de soutien rapide yi nag doonte am na dëkk yu ñu yor waaye nag seenu arrière daal dafa bari lool surtout sax ci fan yi li ñuy arrière dafa bari léeg-léeg nag ñu jekku armée ba faat si ñoom faat gu métti wala ñu def si ñoom ay bombardement waaye nag ñoom lañu gën a jekku ñoom rebelle yi daal ñoom lañu gën a jekku loolu sax ndax ñee moom dañ naan rebelle yi ñoom amuñu doole song leen waaye nag askan wala lañuy jàpp di song ak di def si ñoom ay ñaawteef ñee it ñaawteef yëpp dañ koy bañ ñoom daal nee nañ defuñu dara armée ba lañuy xeexal ñoom daal seen mbir mu nga noonu lu gën a naqaree liggéeyante loolu. Recep Tayyip Erdogan président bu Turkiya moom daal nee na am nañu bari ñoo xam ni musiba yi nga xam ni Syrie dund na ko ci 14 at yi nga xam ni passé na nee na ñooñu dañoo bëggoon a jël musiba yooyu indi ko ca Turkiya ca Turki rek 14 at yi Syrie dund ay jafe-jafe yëpp moom lañu bëggoon a toxal indi ko Turki nee na ñoom daal bañ nañu baax xeex bi nga xam ne mi nga am fële ci réewum Syrie ci jamono yii nii ñoom nag nee na li nga xam ni bëgg nañ ko fële ci Syrie mooy ak dal jàmm rek moom lañ fa soxla mu ni tamit nit ñi daal nañ leen yemale rek daanaka daal nañ yemale ñëpp ndax ay mbirum diine ak mbirum làkk nee na daal buñ xool loolu buñ xool ci mbirum diine comme ci wàllum wuute wala ci wàllum làkk yi nee na nag li nga xam ni am na fa ñi nga xam ni ñoom ñoo faroon ci nguur gële nga xam ni passé woon na ñoom ñoo ko def ñoom ñoo dem song nee na nag dañ ko rek def ngir taal daal musiba yu bees fële ci Syrie waaye lii yëpp ñi nga xam ni ñoo passé woon ci régime Assad bi ñoom ñoo taal lii nii. kon 9e jour ba nga xamee ne rek Israël lànk na ni ndimbali dootuñu dugg fële ca Gaza ak ba mu daggee ndox mi ak courant bi daal xam nga Israël moom seen mbonte ñëpp xam nañ ko même sax famille ñi nga xam ni ñoom lañu jàpp tamit naqarlu nañ ko ndax nee na dagg courant bi loolu dafay indil seen doom yi nga xam ni que ñoom lañ jàpp foofu ca Gaza te xarakatul Hamas jàpp leen nee na daf leen di indil ay jafe-jafe kon nag gouvernement bu Israël dogal bi nga xam ne rek daf ko jël ngir tere courant bi ak ndox mi daal nee na dogal boobu dañ ko war a formaat ndax dogal boobu baaxul ci seen doom yi nga xam ne ñoom lañu jàpp foofu kon xuwaatu Suuriya démocratia moom ak ñoom Ahmad Julani am na ay accord kon daal mooy xasad mooy force démocrate bu Syrie ñoom nag am nañ ay accord ak Mohamed Julani mooy gouvernement bu bees bi nga xam ni que moo fa nekk juboo nañ daal xam nga ñoom si lu yàggul dara ma fàttali tuuti mooy ñoom liñ doon wax mooy seen parti boobu buñ ko tas nañ juboo ak ñoom daal seen soldaar yi ñu boole ko ci soldaar yi lii bi gouvernement bi léegi nag loolu daal lan mujjee lii d'accord ko te nag moom wax lii léegi nag man li ma si xaw a jaaxal tuuti mooy Turki moom ak xasat dañuy xaw a am ay problème tuuti léeg-léeg sax ay jàppante day am seen diggante mba ay xeex dafay dox seen diggante xasat mooy kuréel boobu rek kon nag Maslum Habdi moom ak Ahmad Sarha daal jiwoo nañ ci accord yooyu si loolu daal si leen mujjee d'accord ñeene xasat jël seen soldaar yi indi ko si gouvernement bi ñu ànd liggéey léegi nag ma dugg ci accord yi nee na nag accord yi bokk na si ñoom ñëpp daal dañuy ànd sàmm ak yelleefi doomi aadama yi mboolem koo xam ne doomi Syrie nga ñaari kuréel yi danañ bokk daal benn àtte si yow léegi nag kon askanu Kurdi yi xam nga ñooñu xaaj bis ñoom ay Kurdi lañ daanaka rek mën nga ñoom ay Kurdi lañu
léegi nag nee na daal ñoom bokk nañ daal si réew mi comme ni nga xamee ni ñin fi fekk noonu lañu bokkee si réew mi ñoom it am nañ fi ay àq ak ay yelleef comme ñee niñ ko amee rek ñoom ñëpp nag ñooy bokk benn àtte bokk na si accord yi tamit mboolem xeex dañ koy dakkal foofu am xeex daal dootu fa am nee na dinañ daal ànd te boole si xeex yëpp la ñuy dakkal ci seen diggante moo xam si seen biir la wala si yeneen parti yëpp bokk na si tamit dañuy ànd xeex mboolem rek koo xam ni yaa ngi bokkoon ci régime ba li nga xam ni passé woon na ak mboolem tamit koo xam ni da ngay dikk si réew mi di fi yee fitna daal ñoom ñooy ànd nee na xeex ak yow ñi nga xam ne tamit génn nañu seen kër daa ngi leen aar ba kara ñuy dellusiwaat ci seen kër te même buñ dellusee tamit dinañ wéy di leen aar Abdul Malik al Hawsi te muy Badruddin nekk njiitu waa Ansaarullah nee na daal la nga xam ni digge woon nañ ko juguñu sa benn yoon su fekkee ne Israël wéy na di tere ndimbali di dugg foofu ndax ñoom nag 4 jours lañ leen doon wax mais tey lay jeex tey la 4 jours yi di mat astafirullah suba ñoom nag nee na daal ñoo ngi préparé bu baax a baax su fekkee daal Israël mu ngi wéy di tere ndimbali di fa dugg foofu nee na nag réewi arab yi ak réewi islam yi ñoom ñoo war a def luñ mën fexe ba rek indi ay ndimbal foofu ca Gaza ndax loolu daal war na leen bokk na si li leen war ñu fexe ba indi foofu ay ndimbal nee na nag xew-xew yi nga xam ne am na fële ca réewum Syrie ñaawteef la bu rëy boo xam ne nag nit ñëpp war nañ koo condamné comme rek ni mu ko waxee woon démb nee na nag jërut ñi nëbbu ñaawteef yi wala sax di leen jéem a yedd ñooñ nga xam ne ñoom ñoo koy def ndaxte ñoom dañoo jël rek yoonu Israël li nga xam ne moom la sioniste yi di def ñoom it moom rek la ñuy def fi mu toll nii nee na nag ñoom xaajalewuñ kenn dañuy rey jigéen ak xale ak mag yëpp lañuy boole di rey ak sax di rey ñoo xam ni yoruñu benn arme ci seen ay loxo nee na nag loolu bokkul ak lenn loo xam ne islam digle na ko nee na nag ñi la waay astafurlah sioniste yi nee na ñoom dañoo am xam-xam boo xam ne daal pour def ñaawteef dong la rek daanaka te ñoom nag dañoo am gëm-gëm bi boole ci tamit am xam-xam bi te nag looloo tax ñu mën a def ay ñaawteef yu bon nee na nag li nga xam ne réewi arab yi wax nañ ko ca la nga xam ne moo am fële ca Syrie nee na loolu dafa rustu trop ndax daal nekkul waxi dara waaye nag loolu yàgg nañ koo def nee na ndax moom lañ def ca Palestine moom lañ tamit di def mboolem fitna boo xam ne ñoo ngi koy teg réewi arab yi ñoom loolu rek moom lañ ci wax yoo xam ne daal dafa ruslu sax nee na nag am na ñoo xam ne ay journaliste lañ waaye nag ñoom dañoo ànd ak takfiir yi mooy rek ñoom Julaani ñooñu nga xam ni dañoo weddi nee na nag looloo tax ñuy jéem a nëbbu ñaawteef yi nga xam ne rek ñoo ngi koy def foofu ca Syrie nee na nag loolu moom lii la génocide la boo xam ni mi ngi am fële ca Syrie te képp koo xam ni pare nga ngir nëbbu ko xamal ni bokk nga si ñuy def ñaawteef yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu maa ngi nuyu ñëpp di ziare bu baax a baax suma triste nga xam ne du wax lu rafet bukk nee na si lu yàggul dara dinañ delluwaat ci ab xeex si xeex bi nga xam ne daal jóge nañ ci nee na nag njiitu staff bi moom daal bëgg na benn opération boo xam ne opération bu am doole lay doon te sax si biir lii bi opération bi dinañ jëlaat daal Gaza te dinañ yàqte xarakatul Hamas fa loolu nizaam mooy ña nga xam daal ñoo desoon ca nguur gale man nag xawma xale bi moom lum desee ca nguur gale waaye daal nee na ab kuréel boo xam ni ay terroriste lañu ñu tuddee seen bopp xayaatu tahriri asham nee na ñoom ñoo faat ab famille boo xam daal dal leen faat ba leen faatee nag daal leen di giñ ni ñoom dañoo bokkoon ca nguur gële nga xam ni moo passé woon waaw ñi ay brigade leen kii waa Ukraine leen si ñoom ñu dem ñu ngi leen jàppee réseau de course yi foofu leen jébbaloo daal waaye
am na suñu xam ne itam ci toggkat yi la ñoom dañ ñëkkoon di togg comme boo nangoo yenn dëkk yi ngeen nekk genn kër di togg di yët si ñu si biir ñu xam ne ñooy guerre ngeen di yët si ak yenn check point yi am na yenn check point yoo xam ne ñoom buñ fa nekk mën nañ faa nekk weer foo xam ne comme yoon yi dañ fa dajee nii si foofu lañ leen fekk jàpp leen daal xaw ma ñoo leen fekk jàpp leen xaw ma ñoom ñoo ñëw jébbalu si waaw waaye ñoom kiñ si téye war nañ laa jox wir gaay guerre ba nag gaay soppi nañ ko mer waaw waa ay këral mer den de ndax soldat bi quand yéen ñu dégg kii langue Ukraine si soldat bi mer na lool kii mer na lool waaw xaw ma daal lan moo xat na xadi fekk li muy wax maa doon koy translate mu andil ma ko espagnol waaye ay 100 personnes yoo xam ne gis nañ leen yoo xam ne àndatul naa ñoom dañ leen rey xam naa ne kii fi mu téye Zelensky yaram naa ko mer na de ñii tey dañoo rey Zelensky ñoom waxtaan ak Russie jàmm na ñooy man de loolu laa si xam waaye xam naa ne daal mer neen de kii moom mer dëgg la def waaw te capitaine la sax de am na lu ko naqade de waaw magam jëmm di jooy yu métti yi am na lu ko naqade waaw xanaa su ma amee temps danaa ko translate expliqué am bi waxam bi daa ko translate lépp ma gën koy comprendre. asalaamaaleykum di ziare ñëpp ci dugal vidéo bi maa ngi rey bay bëgg a dee ñi day saaga de waaw day saaga de soo saaga bu dee saaga na ko de président am di lay saaga noonu nee na ko da ngaa bëgg a tayle sa doomu réew ngi bëgg a tayle waaw dañ lay influencer rek waaw bañ wax ne coow li jeex na ngeen war a bàyyi coow li bàyyiwuñ ko waaw di dagg saaga noonu ay naaxu yooyu yëpp ay saaga la ay pit de race yooyu yëpp ay saaga la ay saaga de. rahmatullahi bureau info waa bi ñi ay soldaar Ukraine leen dañ mujjee tuub jégalu daal journal bi nag li mu wax def ne 1100 si 1100 ñoo mujj ñëw jébbalu kon mu nga mel ni boobu moytuwul xaaju soldaar Ukraine bi yëpp ñëw nañ jébbalu si tey si bii tey la ndaxte xaaj bi démb ñi nga làqatu woon ci benn tunnel bu mag a mag ñoom démb foofu lañ làqatu woon si waaye gars yi bañ leen waree ndomb tey seen lañ mujj ñëw jébbalu ndaxte man démb am na benn site bu ma doon xool direct laa doon koy xool soldaar yi c'est que ñaareel comme soldaar yi xeex surtout soldaar yi kii cani yéen yi da ngay mën a am suñu defee yenn direct yi da koy mën a am si ndaxte démb dañ la waroon domb waaye tey nag lañ mujj ñëw jébbalu dinaa dugal photo boo xam ne journal bi mu ngi bind sax ni 1100 soldat ñoo mujj jébbalu tey si boo xoolee caméra boo xoolee ni ñuy ñëwee rek nga gis ne ñuy bëri ne dëgg